asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen waa alxaqu saabit ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonente bi ñu ngi naqarlu li nga xam ne moo fi xewoon ci ginnaaw mu mel ni sax daana xew waaye dafa xewati xam naa nag jot nañ wut ci ay matukaay ba nga xam ne moom duutu xew ndax gone gu xonq cuy ni ko sëñ Modou Kamay waxee féro yi ji di song mag ñoo xam ne wóor na leen seen dund gi yëpp ci diine lañ ko def lañ xam itam boo amee xel la nga xam ne xamoo ko dem ba di leen saaga ci seen wax yoo xam ne xëy na fañ ko jëmalee yow bokkut déggoo ko bokku leen nu ngeen ko déggee nga teg ci saw déggin di analyser ba daggu saaga ba léeg-léeg nga saaga woon day comme niñ ko doon waxee ci Serigne Samb wala ni ko Mortada Gaye doon defee ci Cheikh Ahmad Tidiane dem bay tudd ay awra wala sax ngay wax ci ñoom ay wax yu ñàkk teggin yoo xam ne nettaliwaat gi sax léeg-léeg du gën loola defe naa ni jóg ci ak nuñ ci mën a jógee léegi jot na xam naa ne daal moom fooguma ni moom dana wëy te it nag li ma xam mooy képp koo xam ne yaa ngi koy def benn sa bakkan mi ngi ci xottu nen wala li gën a néew ci loo mën a am mooy ñu jàpp la moom moo tane ci yow maanaam kaso mooy tane ci yow moom loolu moom say boo ngeen xam ko ñi ngi sant yàlla bu baax a baax nag ndax xam naa ne xëy na nag léeg-léeg nit defe ne di wax ñu bàyyi ko mu defee ne mi ngi ci dara wala mu defee ne lam ne mën naa wéy waaye bis dana ñëw mu xam ne ndekete lépp dëgg la ak wahabiyee nag moom daanaka darut lu am solo ndax xëy na duma ne sax salaf dama naa ay benn yu dëngoon ci jamono salaf te salaf defoon leen raddu ñoo njëkkoon a sos pas-pas bi ci wàllu yàlla dañ ko sosee tamit borom xam diine yi jullit ñi raddu nañ leen ba nga xam ne xawoon naa raaf Ibnu Taymiyya itam bi ci jamonoom dekkaloon na yenn xalaat yu jeng yooyu ci wàllu nit ñi gëme yàlla ak yooyu pas-pas yu jeng yooyu waaye sax nag moom ëggutoon fii waxaabi yooyu àgg ci yu bare bare Ibnu Taymiyya moom nangu na tasawuf xanaa daa am xeetu tasawuf bu muy dàq doonte sax nag yéen muy dàq bari na ci loo xam ne dëppoo woon ci ak moom fi ñu gën a am ak moom jafe-jafe mooy pas-pas bi ci wàllu yàlla aqaid yu jeng yi nga xam ne da cee wuuteeg salafu saalix ñun foofu lañ am ak moom ay jafe-jafe waaye ñii nag yooyu Ibnu Taymiyya jéngoon ci wàllu aqida ci yàlla dañ koo jël booleeg nag dugalaale dàqaale sax ci mbiri ay masail suufiye yoo xam ne Ibnu Taymiyya sax nangu na ko moom waaye benn essence lañ am mooy pétrole ak alu saoud seen imam ku ne xam na ne fu mu masaa dem dañ koo dàq daane xam nga jàng na sax xëy na wëreelu foofu ci diggante Iran Afghanistan xëy na ak Irak jàng na fi ab diggante ba Madina ak yooyu waaye yooyu muy woote mu amutoon foofu defe naa ne waajuram sax ku dellu ci histoire da nga gis ne andu ci woon ak moom ak sax ay doomi baayam ñu ñuy wax Souleymane ci ni ko borom xam yi leerale ci ay téere yoo xam ne ay borom xam yu maandu ñoo ko bind wooyee na la tàmbale woon ba mu yàgg mbir ma tas mu dem di raxiya ànd ak alu saoud kompaloo ñu ànd di rey jullit ñi di nangu seeni alal ba noppi di ko tuddee jihaad comme nii mu ñëwee ci vidéo bi itam boo demee ci téere yi noonu nga ko fay fekk rey ab jullit mooy jihaad ci ñoom ba fii may waxee yow réewum yëfar mus masa song man xam ma ko ci histoire ñoom ñi jullit ñi rek la ñuy rey dalee Arabie Saoudite ba fi ñuy wooye Arabie Saoudite sax nag réew moom wowutul moom defe naa jaaduwu ji sax ba Dimashq ba Iraq foofu fépp ñu song fi seen mbokki jullit di leen rey di leen tuumaal shirk di leen tuumaal jaamu ay xiram ak yeneen naa leen yéen ak waa yéefari Makka yéen a yam rey leen nangu seeni alal ne dañuy jihaad imposé seen pas-pas yu bon yooyu nga xam ne nit ñi bëgguñu ko woon seen imam sax ba mu koy woote muy Muhammad ibn Abdul Wahhab fu mu nekk moo ko xawoon a jaaxal ndax fu mu am yaakaar léeg-léeg dañ ko fay jëlee léeg-léeg mu dawee sax fenn yaakaar naa xaree ma la dafa dawee woon ndax foofu xamuñu woon boobu pas-pas toj xabru yi baam wàlli lu leen ñu def ko xam naa ne mel na ni Maamar kii fële sax Uyayna bokk na ci xabru yi ñu fa njëkkoon a toj xabru bu Zayd ibn Xattaab moo tax
bu ma gisee nit ñi yéem wahabi bu toj xabru man ree damay jàpp ndax ñoom seen histoire lépp lool la gis nga bi ñu duggee Mali lu gàtt jot nañ fee toj xabru ay ñi ñu baax jumaay Tuubaa ji dégg naa tafoon nañ fa ay kayit na jumaa ji ay armeel laag yu demee noonu Libi gis naa ci Al Jazeera ñu ne li ñu xewal fi ne mooy dañuy song ak i gànnaay xabru bu wali wu baax sulli yax yi dem ak moom foofu diggante Iraq ak Arabie Saoudite mel ne Makka même Makka ak Madina bu ñu la wanee archive yi da ngay waaru xabru yi ñu baax ñi dem jógee woon ak na bàmmeel meloon lépp ñu raasal asaar yi nga xam ne moom la yonent bi amoon yépp ñu yàqte ko tas ko ak sahaaba yi di def ay caay-caay yoo xam ne kenn mënu koo nett lëkkaloog tubaab bi génn ci songu alxilaafatul osmaniya nga xam ne boobu moo boole woon jullit ñi ñu daal di lànk daal di berse yi fi bopp Angleterre itam xam naa loolu arrangé na ko ndax moom jullit ñi teqali ko ak a xuloo moo ko neex tax wóor na ko ne wahabi yu gii moom mënta am jàmm di am ci réew jullit ñi ba fi ne du dugg ci réew mu ko jàmm am fa Sénégal gii ñu ne móoti itam ak a làqatoo ko yi dañoo ragal rek waaye bu ñu yoroon gànnaay taxaw lii ñu wax ci kaw lañ koy wax du ñu song sax ak i kàddu ay gànnaay lañ ñuy songe dirax yee googee la Muhammad ibn Abdul Wahab dem lëkkaloog Ali Saoud ñu ànd nangu Makka ak Madina bokkutoon ci seen nguur waaye ci doole lañ ko fabe di fa def nit ñi ay caay-caay di leen rey di nangu seeni alal te loolu bari na ci loo xam ne sax ñi nga xam ne sax ñoom nangu nañ ne duñu seeni noonu ñoo ko bind am na ci yu bari yoo xam ne mën si naa génne masaadir yi kon nag loolee ko sosoon muy teqalee jullit ñi ak indi fitna ci àdduna bi ba léegi ca la ñu ne Sénégal gii dem fitna ji fi tàmbalee ne ca la ñu ne fuñ mas a dugg rek fitna am na fa muy Taliban muy Libi muy Syrie gis nga Daesh kenn nattabliwut fitna ji mu indi ci al-aalamul islami Boko Haram kenn nattabliwut li ñu indi ci al-aalamul islami foo dem rek ña nga fu ñu nekk rek fitna am na fa te fitna ji ay jullit lañ koy amal maanaam seen bokk jullit lañuy ñëw di leen rey mbaa di leen song mbaa di ñu leen di def leneen muy lu naqari ci xol loo xam ne mbirum politique muñ keree la buur di ko sàmm lam ca jublu itam moom mooy sàmm ngóoram képp xam na ne sëriñi tasawuf yooyu ak kilifa yi tasawuf yooyu buñ fa newoon te am doole buur bëggut loolu bu dee Muhammad ibn Abdul Wahab nag nga xam ne moom pas-pas yu jeng yooyu nga xam ne nanguwul loolu lay indi kookoo koy arrangé ndax nit koo xam ne loo ko def loo mu def lu ko def ko ba fi ne itam ci lañ ne bu neexee buur bu ñu araamal bu neexee buur bu ñu daganal loolu nag bu dee kilifa tasawuf ku sell moom du ko nangu mbirum politique la gën a doon sax ci mbirum leneen diine moom dañ ko cee tudd waaye daanaka yoonam ni wut ci ak wahabi yi ba fi may waxee ak yow itam lëkkaloo ga nga xam ne seeni maam lëkkaloo na ko Muhammad ibn Abdul Wahab ba léegi dañagul daanaka ndax seen ñaari njaboot yi noonu lañ xaw a mel ba fii may waxee ak yow léegi nag bi ñu demee ba nga xam ne indi nañ ay xalaat yoo xam ne ku ko jàng noo mën a def faaw nga bañ jullit ñi faaw nga xaste faaw nga ŋàññi ndax ci seeni téere la ne boo demee ci Duraru Saniyya ak téere yi nga xam fatwa yi nga xam ne Ibnu Baas def na ko wala Usaymin wala keneen wala Ahmad Lo mi nga xam ne moo bind Taqdisul Asxaas fii ci Sénégal ku ko jàng faaw nga bañ sa mbokkum jullit faaw nga tabdiya faaw nga def leneen buñ demee ba nga xam ne yëf ëpp na leen doole léegi kenn ku nekk bëgg caa génn Ahmad Lo ne fee di wax naa léegi man waxoon naa nangam te moom li ñuy wax moom mooy leen sax ci jiitu ndax daanaka téere bi moom yaakaar naa ne gone yi waxaguñ lu bees ndax lii ñuy wax daanaka yaakaar naa moo tax ne sax la mu wax ci téere bi Arabie Saoudite bi nga xam ne moom moo formé waxa bi mu agsi bi mag moom itam mu bëgg cee génn Mohammed ibn Salman koo dégg ne muy waxe nañ deltuwaat ginnaaw ci nañ meloon ci année 60 ndax boobu dañoo bukkoon ci àdduna bi ni ñuy waxe moo tax jullit ñu bañ ñëw yooyu lay wax finne moo nga xam ne mooy waliyul ahd Aadil Jubayr nee nañ wax na ci xanaatu Russia maa ngi ko dégg ci Al Jazeera mu ne jàpp nañ ay miili imam yi nga xam ne dañuy tarlu maanaam ñi mel ni Omar Sall ak xeet yu mel noonu ak gone yu mel nii neen jàpp nañ ci mbooloo Liban sax Soudan sax defe naa seen kilifa bi mu fa mujjee dem daa seet suuf yi ñu doon wax ay ahlul bidaa ak yooyu xanaa kenn warta kii ak ñoom léegi dañoo bëgg a gaaw jaxasoo ak ñoom Cheikh Sidi Muxtaar mi woon nañ ko fi ngan goo xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir am naa tax bisma tariqa moo dem
nga gis ne kon ñi ngi jéem a jegewaat jullit ñi di jéem a ubbiku ginnaaw boo xam ne indil nañ àdduna bi problème boo xam ne du gaaw a jeex ndax dañoo dugal ci boppi gone yi loo xam ne dëppoowut ak lislaam gëmloo ne leen yéen doo ngay jullit yu wér yi ñeneen ñi des ci benn ahlu bidaa lañ wala ahlu kufr ñu gëm loolu tax ñooñu ñenn ñi gëm loolu sax ba far jëli gànnaay di dal ci kaw jullit ñi comme ay Boko Haram ki Daesh ak ñeneen biñ demee ba nga xam ne ñoo ko jàngale ba yëf yi jóg ñu bëgg caa génn kenn ku nekk naa loolu waxuñu looloo noonu ñooñu dañ leen contre ak yooyu te ñooñu loolu ñuy def ci ñoo leen ko jàngal mi ngi sax ci seeni téere lu ñuy def rek man boo ma laajee ma ne la seen imam sàngam bind na ko nangam kon daal fitna la joo xam ne yàllaa ko indi ñi ngi ñaan nag yàlla jeexal ko ndax daana am ci àdduna ci yenn période waaye day mujj jeex Ibnu Taymiya sax xam naa ne xawoon naa jeex ginnaawam xam naa bu fekkoonte ne Al Saud ak benn yi ñëwaat dil siwatuñ fooguma ne sax des na ko waxtaane tey